salaam. yow nga ma noo def. maa ngi nii. ça va nam naa la. maa la raw. yaa ngi ci jàmm. ça va alhamdulilah. maa ngi nii. ça va bien. bien merci. ñu ngi fi. xale yaa ngi fi. yaa ngi ci jàmm bu baax. sant yàlla bu baax. alhamdulilah. maa ngi nii rek. xale yaa ngi fi. dama laa gëj a gis. maa ngi fi maa ngi fi. alhamdulilah. tey nag moom samay tànk. xam naa dama fi mun a yàgg sax. nga xam nga suba la koor. dëgg la dëgg la. te yoruma dara. te sama àllaaji dafa feebar. mu bëggoon rek nga dimbali ma lu tegge ma suñ ma mënta tegge nga am loo ma dimbalee ma dem uti lu ma def kër-këri jaayantu mën koo débuté ci koor gi rek. loolu moom dëgg la. wax nga dëgg nag bi nga wax ñëpp dégg na xam nga yow jëkkër bi feebar ngay jooy man nag sama jëkkër feebaru de waaye nag ñàkk la amul jox amul dara gis nga kër gi ñu nekk nii location ñëpp rek ba balaa weer a dee dina xam xaalis comme ni la xam nga yow sama digg la xamuñu la boobu. dëgg la soo gisee maa koy wax pour nga xam ne fi mu toll nii lépp xamal. yàlla baax su ma dencoon dara nag moom boo ñëwee ma la koy jox booy wax ma la koy jox mais fi mu toll nii denc bi dërëm. waaye dimbali ma kon ci natt bi ñu am luñ ma xabar. léegi xam nga ni ñuy def. da ngay bàyyi ma dem ci solution. waaw abal la même bu dee juróom-benni junni nga am ci moom jàpp ndax defoon toog ci weer. jërëjëf kon maa ngi ñu benn. jërëjëf ku sonn rek yaa ngi defoon. amiin. léegi te foo ñëwee ñëwoon ko toog ah loolu de dina def suus man may jooy li ma yor kii ma wax ak moom dana dara ah yàlla baax na. alhamdulilah waaw xarit soxla woon naa la te dem naan sa kër si laa jëm maa ngi ni ba jàmm la du jàmm ndax wax dëgg yàlla xam naa li du waxtaan bu bett sax waaye comme daje na dañ ko war a ndax ñu ngi ci koor te wax dëgg yàlla am na loo xam ne daa ngeen ko def ci quartier bi moo xam loo te ñëpp ñu koy naqar te neexul kenn wax dëgg yàlla sa kër gi nga bëgg a def ab këru ko ci xoo lu neex waaye def ci weeru koor nit ñi dafa daje toog di mbaxal ci mag mu toll na yow nga war a defar koñ bi doo jaadul loolu nag dama lay wax da nga ma déglu loolu dama bëgg bis ni ko tey mu dakk la fi amoon daaw bu mu fi am rek yow yaa yëkkati wala maa yëkkati Assane sama kër yaa yëkkati wala maa yëkkati yaa yëkkati waaye quartier bi dañ ko jël teg ko dama ni la luñ ko teg sax loxo Assane dama ni la moomoo ñu mu ma leen la ci la waaw léegi nag yow léegi yow li la neex daal mooy am ci quartier bi li ma neex ba neex yàlla suñu borom man waaw li neex yàlla suñu borom da ngaa gis ñu def lu bon dafa rafetul lan lañ def dama ne la te togg mbaxal bi ngeen di togg loolu laa bëgg mu dakk Assane Ndiaye togg mbaxal boobu jigéen est-ce que chaque jour lay nekk en état chaque jour day nekk pour woor wala pour bañ a woor gis nag Assane Ndiaye sa tàng xol ji nag dama ne nga jël ko teg ko fële xam nga sa koo ko yóbbu si ñeneen ñoo xamante ne mooy waaye sama kër amoo si accès di si wax que ça soit la dernière fois voilà du ma wax ndànk dama ne la li ma lay wax man waruma la tàng ndax mag waruma la naxal de kay pour ñu wax njëkk sama kër nga ñëw di yow sa kër dama kaa lijjanti sama kër waaye man damay lijjanti lu neex yàlla nga dëbbali la li neex yàlla da ngay dem toog sa jàkka ja wax ko ñuy dégg fekkee da nga ne da ngay wax waxu yàlla li ci toppit mooy waxal dugg ci ñuy dugg ci restaurant yi yeeg njaayam tàng naan kooku dinaa jël ay mesures waaw yow waxal ba pare dama lay wax loolu dinaa jël mesures yi sévère bés danoon dañ di ay nit nekk ci réewum diine bi waaw comme ni nga ko waxee am na chrétien am ci lépp diine la waaw waaye ku ci nekk na nga koy jox ak xam la moom waaw jaayam mbedd mu ci koy koor day dak suñ njaayam mbedd mi dakkee yaa leen di jox li ñu yóbbu seen kër leen dinaa leen ko may képp koy dugg ci may ko wala restaurant wala dara mu laaj ñu sa tur ak sa sant ay waay yow Assane Ndiaye neex nga de léegi kuy dugg da ngay laaj Assane man est-ce que man léegi su ma amee ulcère man maa dugg si restaurant rek dégg boo fa joxee sa tur gis nga nag yow nag gis nga nag fan laaj seen kàcce nag taxul nag nga def sa yenn yi nag ci koñ bi de lu leer wax naa la kanam man dama lay wax man quartier bi laaj bi ma ko doon ma koo jox waaw léegi suñu la ko joxee ba tax na léegi da ngay def daal lu la neex yow yaa waxee na la neex waaye man defee ma na ma kay yaa ngi defee lan ne restaurant yi day tëj tàng naa yi day tëj pour lan
yow duñ ko tëj. ah loolu nga wax. loolu laay wax te loolu laay def. loolu danañ ci dem. waaw dinañ si dem. loolu kon ñaari fan ñett ci des. waaw waaw Assane Ndiaye yow dama la yow moomoo nit ñi waayow. ci nag mooy li ma ba as waa tegg sa loxo. voilà maa la ko daal. voilà ci ci des nag mooy. waxal ci quartier bii. waaw bu quartier ba la fëgg jaay ba nu neex waaye lemee nu waaye lemee. dama dama ci jël maa ciy jël sama. waaw sa matuwaay yëpp dama mënoo ci dara. ah bon li jëndi sa kër man sama kër soo fa ñëwee dinaa ko li jënteeg yow. waaw waaye xoolal demal sa yoon ma dem sama mu jeex. yow lan la xaw ma lan la. sa kër laa jëm. sama kër gi dama. kër Tunkara laay dugg wax ak moom. waaw maa ngi leen di wóor bi jàmm ak salaam la soo nekkee si kër yow sax war nga koo xale dafa nekk wax naa la ñoom lépp rek nag ci wàllu koor yii nga xamante ni seen ni moom laa leen di wax da ngay dégg dafa am loo xam ne lu fi daan am dootu fi am si seen ci laa jóge léegi maa moom sax xanaa sax laale rek lañ def léegi nag naa leen xamal man kenn may ñaari yoon kër gii la ngeen daan def daaw ak daawaati jéeg daf ñuy dàkk lu tax mu fi dàkk muy mbaxal li ngeen daan def mbaxal moom c'est interdit ku si amati loo xamante ni da nga ko war a lekk dama jënd sa jàkkare soow wala sa biscuit ak soow nga dugg sa biir nekk lekk waaye mbaxal fii ci kër gi moom c'est interdit lu leer nag wax naa leen ko day gis nga ma ah di dégg ngeen li ma leen wax. kii moom la def de moom rek waaw parce que nag boo feebaree da ngay toog te mënumaa dugg si jaay rek soo ndax damaa bari sànq te mu man damay waxal ba mu neex kër gi damay fay weer ma yow ma lott bu ma woo dama wax fay ma yow ma de damay fay damay waxal ba mu sax ci digg bëccëg laa ko toggee waaye ndaa ngi nii kenn moom ba nga ñu luyee nga fi benn ndey sa morom wax la xamal naa xëy na moom mi da daan nekk ba xam pour wax xamante nañ maa ngi moom. koo rek bi soo bëggee nag ñu laa bañ ci. yow nag sa dangeen génn ma daan gis xool yëpp maa ngi soog a gis tey waaye yow moom xale bu yaru la yow moom sa yaay yar na la donc fii nga jàpp foofu la waaye yow fekkee lu ma nii roog rek nga romb a jëkkër ajab. waaw yow sama gis na kër la yow fii moom loo bëgg rek moo fi am. incha allah dinaa moom kii dafa dëgër bopp rek mais dinaa wax ak moom xam nga la yaa seetaan sa tas sama yaa bëri ba la ma say wax. mënoo mel ni ay sec dafa yam xam fu muy di fu muy waxee luñ koy wax loo waaye yow daal dangeen rek. maa ngi jaay noppi doy na ba nga xamee ni dangay woon man defoon naa lu am njëriñ ngay woote ndax maa ngi am soxla woo koo ba nga ne dangaa woote jotaay yee yaay yow yaakaar naa ñii boo leen soxlaa ku ci nekk nga xam nga néegam nga bëgg ci buntu nekk ku ne nit wax ko li nga bëgg sa kër ak li nga bañ sa kër. léegi ma fëgg si biir néeg bi. su ma fëggee dugg nga ñëw gis ma nga yaakaar ne ma doxalante ak moom. xam naa si dugub xanaa dangay dama la. xanaa booy digle tàggaay. waxtaanee rek maa ngi leen. jërëjëf jërëjëf ah man maa ngi dem naa wax benn baat nag ma xam ne moo yor xaalis dafay toggee. dégg nga yow ku ma yeb rek ci kër gi yaa tax mu yeb ma booy diglee sa ngaay nag day fekk yow nga xam ay nijaay am ak jom nijaay sonn naa ci kër bi ma dëkk sonn naa ci gox bi ma dëkk dégg nga xale bi li mu wax yaa koy jox lu mu baxalee te bala ngaa joxe ndogu ci kër gi ma wax ba géex wax ba ngaa waaye waroo waxee moom nii bu mu ay dégg di wax yàlla yi parce que la nga wax moo tax muy wax nii. lii ma la tekk fii yëpp ci xale bu ndaw li ma pàcceel pàcceel bi yaa tax mu pàcceel pàcceel ba waaye am na noo doon waxee. fi ma doon waxee moom soo ko waxee wala ñoom. waaw ñu ne bi ci am waaye ay fëggal ku si nekk nii ma des fi xale yi di la cappi-cappal man maa ngi dox dox bi sama si dafa ñëw. yaa ma nga ko. ma ne bye bye. doxal rek yow daal nii rek nga mën a nekk ak man ci kër gi. waaw su ma waxee rek nga ni nii su ma wóoree ba jant bi soo wax samay wax ne ma sa wax dara du ci am waaye doxal waaye yow nag yow di nga xamante ni mbaxal li nga tudd fii yaakaaroon naa ne maa yow la waaye nga ñëw di ko dañeeral fii waaye di nga xamante ni maa ñëw ci kër gi dina saf saf di nga xamante ni du ma la may dër kër gi di nga xamante ni ah du ma ci wax may wax ngay wax sama kër bi naa ma ay mbaxal ah ay mbaxal ngay waxante ma ñëw fii si biir kër gi ah sutura amoo leen gis benn yoon ah ñaata yoon laa lekk si yow mbaxal ah juróom-ñeenti yoon du ma ci wax sax dama ñëw thank you
quartier bi wax na mu ne du